utlubul ilma walaw bis siin sallallahu alayhi wa sallam na ngeen sàkku xam-xam ba siin sàkku xam-xam tàmbalee fi nit ki juddoo ba fi ñu koy suulee ci bàmmeel. Imam Abu Hurayra nee na radiyallahu anhu ci saxaaba yi la bokkoon yonent bi mësula dañ di ñu jàngal ay xam-xam di ñu yee di ñu waar ba kenn ku ne ci ñun bu picc naawee sax mu am ci xam-xam bu ko ci yàlla xamal boo xam ne keneen du ko xam. jullit ñu njëkk ña jaaroon nañ ci yoon wu jub woowule gannaaw gi nag la ñu yoxi ba dellu gannaaw ba féete gannaaw ba dem ba seen diine di leen bëgg a rëcc te bu leen rëccee ñàkk àddina ñàkk alaxira ndax xam ak jëf lu yàgg-yàgg mun la ñàkk xam mooy njëlbéen bi jëf moo ci tegu mu mel ne garab ak meññetam garab gi mooy xam gi meññet bi mooy jëf ci kon garab bu meññul du am njëriñ xam buñ ko jëfewul du am njëriñ xam ak jëf nag moo waral lépp loo gis moo ko waral xam nag mu ngi tàmbalee ci bismillah turu yàlla waaye tàmbalewul ci bismillah ilmi loolu tax waa sowu yi yàlla sànq leen bi ñu toppee science te amuñu conscience jëf nag am na melo yu bari yu muy dikkee bu seetee ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanu xam ne jëf ji mu mën a doon doomu aadama mën na caa jaamu yàlla sallallahu alayhi wa sallam am na ci bàkkaar yoo xam ne dara mënu koo far lu dul jëf loolu dugale sa bopp ak sa njaboot xam ne kon loolu jaamu yàlla la jihaar la jihaar ak jaamu la waaye li gën ci jëf yi moo di ngëm gannaaw ngëm jihaar mu ne jullit ñi bañ a nekk wala takunu kalladina utul kitaaba min qablu fa taaba alayhim lawadu fa qasat qulubuhum bu ñu nekk mel ne gaa ñi nga xam ne dañ leen a joxoon téere bu jógee asamaan mu la ràññal leen dëgg ak fen leeral leen yoon wi ñu war a jaar waaye yàgg gi mu yàgg ci ñoom ñu miin ko ba yàgg ko tax seeni ñu dem ba seeni xol wow ndax nit day judd ci lislaam di doomi jullit gëm ne yàlla am na gëm gis bu mujj ba jëfi topp yi mu judd fekk ñi di ko def mu ànd ci ba mujj du dara ci moom lu dul aada du amuk teewlu la taxoon ñi santaane jëf ji du ca ànd muy ay yëngu yi kese rek bu ko defee mu mel ne jëmm ju amul roo loolu mooy indi xol bu wow ba jëf ji dootu jëriñ nit ki loolu lépp li koy indi mooy fàtte ëllëg topp adduna te adduna ak ñàkkam solo toll na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ma dunya fi l-axirati illa kama yaj'alu ahadakum isba'ahu fi l-yammi fanzur bima yarji'u adduna ni mu demee ak alaxira mu ngi mel ne nga fab sa baaraam bi sëpp ko ci géej mu ne seetal liy tax ci sa baaraam ni mu wuuteeg géej gi noonu la adduna wuuteeg alaxira te adduna li muy ñàkk solo bépp xéewal bu ci nit xéewloo daañu ko laaj ëllëg dana wax na mu ko jóge ak ci lu mu ko sànq yaramam ñi dana wax ci lu mu ko ràppal dundam gi dana wax ci lu mu ko jeexal naka noonu mépp musiba bu ko dal naka noonu bépp métti bu ko dal wala ñàkk bu ko dal wala naqar wu mu doon ak lu mu mën a doon daañu ko laaj ëllëg bu fekkee ne muñ ne ko ngir yàlla xam ne yàlla ak teg dana faxas bàkkaaram te dina ko indil ku texe dana ko indil yowmal xiyaam yool yoo xam ne kenn du ko natt kenn du ko peese kenn du ko wàññi nee ñu bu keroogee bu ñu janloog ñi yàlla musibaaloon ci adduna kenn ku nekk ku ca bokkul woon da nga ngir jëw woon soo newoon ci adduna ñi di la siso ba sa yaram lépp def ay lawtan doomu aadama dafa ñëw fii ci adduna ngir jàng ak yaru war naa jàng lépp lu mu doon xam lépp lu mu doon xam nag la muy jëf ak la muy bàyyi ndax bis bu fekkee ne xamu ko ba ñu réeral ko ci ceytaane bis na ci kanamam yawma yaqulu almunafiquna walmunafiqatu lilladina amanu nuruna naqtabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu nuran fadribu baynahum bisurin lahu babun batinuhu fi rahma wa zahiruhu min qibalihi al'adab yunadunahum alam nakun ma'akum qalu bala walakinakum fatantum anfusakum wa tarabastum wartabtum wa gharratkum al-amani hatta ja'a amrullahi wa gharrakum billahi al-ghurur bis bu ñuy dekki jullit ñi dekkiwaale seeni leer naafiq yi dekkeeg leer bu woyof ñu fay ko ñu nekk ci digg lëndëm boo xam ne gi ku yëkkati sa loxo doo ko gis bu keroogee borom leer yooyu